ba bi nga xamee ni tamit wàcc na liggéey si ñaar fukk ak juróom-ñaar si rajab si 1943 bi ñuy si tegee juróom-ñaari at 1952 am na xew-xew bu rëy boo xam tamit Sëñ Fallu dugal na si loxoom taxaw na si taxawaay bu rëy muy jamono bi nga xam ne nasaraan yi ñëw nañu te amoon yéene tëli bi jaar si kaw barab bi ñu toxal ko daal di tebbi barab bi tëli bi jàll waaye lu jiitu loolu borom barab bi dafa waxoon soxna Maguette ni ko boo fi tëddee ba mu am ab diir nasaraan yi dinañ fi ñëw ñooñu nag bu ñu ñëwee li ma lay digal ñooñu bu ñu ñëwee yow na nga taxaw ne nga seetaan ma ak ñoom sëñ Moussa Fall ak sëñ Chérif Fall ñaaru ko sal sëñ Chérif Fall moom nii waaw ku ne xam ne baam ci jëmm yoo xam ne takkandeer maam Moussa Fall su Moussa Fall sëñ Chérif Fall ñaaru ko sal dafa am jamono yoo xam ne awuzu billahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di santaat Serigne Touba bu baax di ñaanal suñu xalifa bi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu tey Yaqin TV nag spécial Serigne Fallou Mbacké la ñu fas yéene def waajalee ko màggalu Kazu Rajab bi incha allahu rabbi si kàttanu sunu borom di jaale tamit mbokku taalibe yi mbokku jullit yi mbokki Baye Fall yi mbokki mburit yëpp muy ki fi bàyyeeku léegi di Serigne Moussa Fall ibnu Serigne Mbacké Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall léegi la ñu ko tàggee avant ñuy def émission bi ndax ku ni kër Mouhamadou Rasoul Abdoul Al Yaqin wax Cheikh waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag Serigne Moussa Fall nekkoon tamit ku baax koo xam ne moo nekkoon jiwriñu Serigne Amdi Khady Fall seen Mor tey ñu fas yéene waxtaanee ponk bu am solo boo xam ne àdduna bépp loolu lu ñuy yàgg xaar la muy diggante Serigne Fallou Mbacké ak jëmm ji di Mouhamadou Rasulillah Abdoul Al Yaqin ginnaaw bi ngeen nuyoo bisimilah. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax gën gaa rafeti siyaar di nuyu di sant di siyaar kilifa yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir yàlla sama borom doole koo dëgëral bu baax te doole koo taxaw te doole koo sàmm moom mi nga xam ni yanu Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim mi ngi ci ay loxoom yàlla ko sama borom doole dëgëral waaye di siyaar nag sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey moo toog si jotaayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi baabul muridin di siyaar mboolem turux yi yëpp waaye di siyaar nag seenub jigéen mu mate ko sëkk ci saayir ak si baatin di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi al mahdiyu Abdullahi al yaqin al mubarak saydi la alamina turan yàlla ko sama borom doole sàmm ak rakkam bi tedd ji soxna bintu Suqra Aydara waaw di siyaar bu baax kiñ bokkal plateau bi Mouhamadou Abdullahi al yaqin ñang si liggéey bu sell bi nga xam ni yaa ngi koy taxawee si Yaqin TV muy site boo xam ni dara tax ko jóg lu jul liggéeyal ko tedd ki ndax liggéeyal ko ay fànn la te li bokk na si liggéey bi nga xam ni
moo gën a mag mooy wesaare mbiram ba fu waay nekk si àdduna mën koo dégg te amaana boo ko déggee mu tàbbi sa xol saa borom mën na la wamat andi la fi te soo ñëwee di nga jëriñu àdduna di nga jëriñu alaxira waaw kon Yakhine TV noonu la taxawee fànn yi fas yéene wax yëpp rawatina fànn tey bi muy diggante Mouhamadul Mahdi Abdoulahi Yakhine ak Cheikh Mouhamadul Fadel ibnu Khadim Rasoul nekkoon diggante bu rafet bu am solo boo xam ni am na ay jaar-jaar yoo xam ne seen diggante lu kawe la te ñu fas yéene si am ñu si jukki jot li ko mbooleem mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi waaye di siyaar nag waa kër Serigne Moussa Fall mu sëñ Mbacke Fall nga xam ne si sànq lañ ñu ko tàgge yàlla sama borom dolli leeram yàlla sama borom toftal ko ay ngërëm yu takko waaye defal ko waajuram mu tedd waa sëñ Mbacke Fall defal ko maamam bi tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin waaw di ko siyaar xalifaam sëñ Mbacke ak sëñ Assane Fall ak sëñ Xaadim ak sëñ Amdu Xadi waaw di ko siyaar tamit sëñ Amdu Xadi mu mag mi nga xam ne tey moo newoon jëwriñam nekkoon loxoom ku mu saana ñëw fekk ko Daaru Bayre ba nga sol tengaa dëgg nekk sa naaj wa du toog mukk sa kër ga waaw du toog mukk ma nga taxaw waaw di soññee moom Cheikh Moussa Fall di Baye Fall dëgg di mun Sadix dëgg waaw di ko xam ni képp koo xam ne topp nga ko na la seere ni topp nga dëgg maam Cheikh Ibrahima Fall oyof ga pas-pas ba farlu ga dëggu ga ak dogu ga lépp si mi ngi Cheikh Moussa Fall yàlla sa borom dolli ay leeram te cëppeel ko jannatul firdawsi si barke maamam yu tëdd ja Seydina Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall Xalilullahi Babul Muridin soxna Saybata Aydara yëkkati woon na soxna Wabba Bey di doom si sëñ Daam Bey mi nga xam moo nekkoon ku tedd ki jox ko Cheikh Moussa Fall waaw moo jur sëñ Xaadim am na fa njaboot te loolu lépp si soxna su baax si la jaare waaw ndax bu ñu gisee sëñ Moussa dañuy de sëñ Moussa mii de sama càmmiñ la sama lépp la kon liggéey bi nga xam ne maa ngi koy liggéeyal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di boole ruu yi dinaa ko si jox wàllam kon si la jël soxna bu baa Bey doomu soxna Aminata Seck ak sëñ Daam Bey jox ko sëñ Moussa Fall waaw kon soxna Saybata loxoom mi ngi fépp fu baax rek ak fépp foo xam ne yëkkatiku nag lépp nag loxoom ma nga fa jëfam ma nga fa yàlla nañ ko saa borom doole fayal bu baax kon lii dugg nga si jotaay bu am solo ndax ñu ngi fàttali ñu ngi si shahru rajab bu ne rajab wax kas rajab muy leelatul isra'i wal miqraaj nga xam ne si la ko tedd ki yoon wu njëkk wa riñaanoon dem si boromam nga xam ne leelatul isra'i wal miqraaj andi na ko si fulkul mashhur andi na ko di ko saa borom di jox julli yu juróom ak la sa xew lépp riñaan bam riñaan nga xam ni si la Cheikh Mouhamadul Fadel moom it daal di feeñ booleeg tamit rajab si ñaar fukk ak juróom-ñaar si la ko tedd ki demoon si la wujji boromam si la matal ab liggéeyam dëppoon ak bisu gaawu takkusaanu suuf si atum 1943 kon li daje si rajab dafa takku waaw bi ñu gënee sëñ Fallu rek waaw ubbi na ay bunti waaw te diggante mag Cheikh Mouhamadul Fadel nekk na diggante boo xam ni donte ñu sëriñ bi njaboote takku na te ñoom ñëpp jublu woon nañ ko waaye di see rawati woon Cheikh Mouhamadul Fadel waaw ngir sopp gi nga xam ne sopp na ko ku tedd ki ngir bëgg gi mu ko bëgg bi fi magam yu tedd ji nekkee Cheikh Moustapha al Karim dawal na commune Kaar ba fee ñu wax si sorol bi boobu foofu moo nekkoon bunt bi moom sëñ Fallu bi mu ñëwee dugg si ñu teere ko yëgal ku tedd ki ni ko Cheikh Mouhamadul Fadel moo fi egsi bi mu nuyoonteeg moom ba noppi mi ngi ko fekk fële si garabu si démb yéen la ko fekk boobu borom barab bi mi ngi toog si njoowaan gi ba ñu jàmm sante mu dalal ko laaj ko lu doonoon ay tànkam sëñ Fallu ca teggin ya daane ko ziar si la de war na képp koo xam ni mbindeef daane ko nii ma def sa kanam ku yàlla bind rek nii war na borom barab bi ne ko wax nga dëgg de si la jël kurusam daal di téye benn per wax sëñ Fallu ne ko per bi ni mu témee yeneen per yi di nga dem ba téye noonu jamono boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moo fi nekk
waaye borom barab bi seera ñu lool si sëñ Fallu ni ko di nga dem ba tey noonu jamono te ku fi neex kay yaa koy dàq kay bisu keroog la wax nañ ko dajal ay hadiya dajal nañ ko ay yére ñi ay takkaay ñi xaalis ba muy nopp mu gunge ko buñ koy gunge rek daal ni jëmmangee ñoo xam ni jëmmangee ñoo xam ni ëllëg chef lay doon. sëñ Fallu waaw Mamadou Abdoulahi al Yaqin daal ni jëmmangee joo xam ni ëllëg chef lay doon daal kuy jub ak boromam noonu day jub ak boromam. ñaareel bi tamit mu ne ki ñuy njëkk a samp si der bu ñuul boobu mi ngi junj président Senghor borom barab bi moom mi ngi junj président Senghor daane ki ñuy njëkk a samp fii si der bu ñuul jëmm ji moo koy samp waaw kan moo samp Senghor sëñ Fall moo ko waxoon Senghor seng sa kaw ku tedd ki waxoon na ko ba noppi daan ni jox naa ko loo xam ni maanaam néew na ku sant Mbàkke di ko am kon si seen jotaay boobu lu bëri feeñ na fa si ay xeetu xarbaax si ay xeetu ngëneel si ay xeetu warma tubaab fi kàlla sa borom dogal na tamit 1941 bi borom barab bi jotee ndigal si boromam ngir war a ziyaare ji Touba muy jëmm yu tëdd yi sëriñ bi ak Cheikh Ibra keroog bi mu ne cëpp Touba si wetu jumaa ji sëñ Fallu si boppam moo santaane ni sama xat ya nekk ndindi xat yëpp muy gi tax yi nañ ma ko indi léegi bañ ko indee mu lu gaaw mu defal ko fa kër ba noppi daal di jël ab lal sampal ko moom sëñ Fallu waaw kon yàgg naa topp ku tedd ki yàlla yàgg na ko topp ba bi nga xamee ni tamit wàcc na liggéey si ñaar fukk ak juróom-ñaar si rajab si 1943 bi ñu si tegee juróom-ñaari at 1952 am na xew-xew bu rëy boo xam tamit sëñ Fallu dugal na si loxoom taxaw na si taxawaay bu rëy muy jamono bi nga xam ne nasaraan yi ñëw nañu te amoon yéene tëli bi jaar si kaw barab bi ñu toxal ko daal di tebbi barab bi tëli bi jàll waaye lu jiitu loolu borom barab bi dafa waxoon soxna Maguette ni ko boo fi tëddee ba mu am ab diir nasaraan yi dinañ fi ñëw ñooñu nag bu ñu ñëwee li ma lay digal ñooñu bu ñu ñëwee yow na nga taxaw ne nga seetaan ma ak ñoom ndax kat maa nekk sa xeexukaay ba te maa leen tiib daal ni sa borom xamal na ma ni des na tuuti yoon dina jóge fii penku yoon jóge sowu ñu daje fi man su boobaa nag lu mel ni xeetu gunóor ñoo may wër xeetu gunóor mooy lan oto yi te ba mu koy wax fii yëpp ay kees la fii yëpp ay tool la gisoo fii yoon kenn junni xel mus sa xalaat ni lii mus sa am configuration bi ñu gis tey ji kenn mus sa xalaat lool te jamono boobu lu naqare wala gëm la ndax boobu fii nu mu bindee woon ndax li ko wër lépp ay garab la garab yi naat garab yoo xam dañuy ràbbaloo ba asamaan gi sax nga am jafe-jafe gis asamaan mu xëy daal ni sa borom xamal na ma ni bisa nga ñëw yoon dina jóge fii penku yoon jóge sow ñu daje fi man tey jii la mu waxoon am na macha allah bi nga xamee ni denc nañ ko fi si ñaar fukk ak juróom-ñaar te keroog bi muy dem yow ma sabti la bisu gaaw la mboolem sahabatul kiram da leen a wax ni bis ni ki tey laa war a wuyu ji sama borom bu fekkoon nag ni ma àdduna jàppee dafa ni dama mandi wala dama duy si yàlla ba fees di wax xanaa bis bii ma war a wuyu ji sama borom subhanahu wa taala xanaa kon dina tax ma giif xanaa kuy mandi ba tey ñu ne tey ngay wuyu yàlla xanaa di nga giif muy ne leen bir ni maa di muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ne leen bir ni maa di muhammadul mahdiyu te boo leen ma dencee fii na ngeen fexe ba nasaraan bi bu mu tiim sama bàmmeel comme lu sëriñ bi dénkoon Cheikh Moustapha al Karim kazalika moom it loolu la dénk sahabatul kiram loolu dénk njabootam ni nasaraan bi bu mu ko tiim mu ngi leen bu ma tiimee lépp loolu liggéeyoon dina yàq àdduna ak alaxira moo tax keroog bi nga xamee ni at bi jot na waxtu wi la woo kenn si sahabatul kiram ko ñuy wax sëñ Adama Diop ni ko xoolal ma sow bi bu jant bi duggee rek ne ma ni sa baaraam sëñ Adama Diop daal ni manque sow bi
yenn saa yi mu gëmmentu waaye ñeneen su gëmmentoo bay mel luy nelaw dafay gis ay xeetu malayka yoo xam ne seen dayoo ak seen daraja ak leer gi ñu leer ko defee day tiit daal di yeewuwaat waaye bu dee gam gisaat ñooñu daal di ñëwaat muy ñi nga xam ne ahlu badri ak malaykatu muxarrabin ñi nga xam ne ñoo ko wër bi sa borom defee ba jant bi dugg nag mu ni ko nii baram ba si la ko tedd ki daal di xëcc mbalal mi si lu wuy ji boromam subhanahu wa taala. macha allah. waaw keroog biñ koy denc. ñetti waxtu si guddi. waaw daanaka suuf seddu guy si lañ ko doog a jébal boromam fii la wàccee liggéey. si teewaay fii lañ ko. fii tamit lañ ko denc. te lu ji laatuñu ko fii kii nag soxna Maguette. da koo dénkaane si Cheikh Moustapha al Karim mu dem Taïf. fekkewul dem ci. ndax bëgguloo mu fekke dem ci. ginnaaw bi nga xamee ne làq na nag si la sëñ Modou Moustapha yabal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. ak délégation bu takk ñoo indi soxna Maguette. ñoo ko samp. ñoo leeral ginnaaw ku tedd ki. te sëñ Cheikh Mbacké ñëw na ba laaj si. suufu bammeel. bañ ko laajee mu foon daal di buñ foonee suuf si daal di suuf si moo gën jamaa. waaw léegi nag 1952 nag xew-xew ba mu waxoon. si la nag dikk muy bànnu Israël. nasaraan ñëw takk lool. muy ku ñu wax commandant Pierre Lamy. archive nationale xam na ko taarix xam na ko. Pierre Lamy moomu moo ñëw indi décret boo xam ni. dafa bàyyi ko si gouvernement France. bi mu ñëwee li décret bi wax mooy route nationale bi fii lay jaar. ndax boobu camp Génie mi ngi fi. camp tropical. waaw ñu koy wax camp tropical. borom barab bi leen tuddul camp tropical camp toroxukaay la tudd. boobu ñu bëgg maanaam seen acheminement bi. dem ak dëkk bi. bu ñu ñëw day dem direct bu ñu ñibbi day doon direct nga xam dara du ko gàllankoor. waaye fi barab bi nekkee. jàpp nañu loolu gàllankoor la. ñu ne kon faaw ñu toxal barab bi. yóbbu ko bàq ya. télé bi continue. loolu kon si 1952 la dinañ ci dugg léegi. waaw macha allah sëñ Mor di rafetlu bu baax si ni nga tënkee maanaam lépp loo xam ne rek xew na si la bi laataa mu fi bàyyeekoo ak bi mu fi bàyyeekoo si ginnaaw kon dañuy ñaan rek si barki Cheikhul Khadim yàlla gën a yokk sa taxawaay ndax ab seede la ndax bi ngay tudd loolu si la Baye Saliou Babou nga xam ni yàlla def na moom moo yor barab bi. di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ndax lépp looy wax rek bu amee seede rek te fekkewul jotaay bi loolu day firndeel maanaam li ngay wax lu wér la kon dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim Baye Saliou Babou yàlla gën koo yàggal suñu kanam ndax kilifa la macha allah moom saa ma ko gisee rek dañ koy jox wàccuwaay mat sëkk waaw jërëjëf Babou ñu ngi lay siyaar bu baax am naa sa ñu ngi koy ñëw léegi àggale émission bi foofu léegi ginnaaw loolu macha allah ndax li jaaxal sénégalais yi ndax saa su nekk ku nekk rek day wax comme ni nga ko waxee rek boo xoolee route nationale bi maanaam tey jii keneen ku dul borom barab bi fi tëddoon tubaab bi amoon na ay moyens yu mu fi jëlee waaye tubaab bi ñu njëkkee am pexe pour jëlee ko avant ñu yegg si seen fàllu bi ñu njëkk a ñëw loolu lañ bëggoon a leeral mbokk taalibe yi pour ñu gën a xam pexe bi ñu njëkk am ba yàlla def antuwul mu jul jàppandi. loolu tam dafay ubbi bunt bu mag muy diggante jëmm ji ak nasaraan yi. saa borom def na jaar nañu ay barab yu takkoo takku. daan nañ ko woolu fii gouvernance woolu nañ ko Ndakaaru boobu la nañ koy woolu Ndakaaru booba ngir bëgg ko déporter moo tax ndax boobu Mahdi bi nga xam ni maanaam tubaab bi nasaraan yi dégg nañu di ko woote tubaab yi att nañ lool moo tax mu ni wa kayfa basiru nasraniyan xabla daxwati waaw kon lan laay war a mën a gisee nasaraan yi lu dul ginnaaw sama woote bi ma woote ni maa di Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon woote boobu moo leen yëngal moo tax ba mboolem nasaraan yi yëpp day daw ñëw jublu ko kon jaar na ak moom jaar na ak nasaraan yi si ay barab yu takku ba si 1933 bi nga xamee ni bi ngi gor mox war faa daal sunu maam suñ góor ba train bi mu duggoon train bi yëpp maanaam wagon bi mu duggoon dañ ko ay sëru rabal lañ ko décoré keroog bi mu wàcc mox sahabatul kiram dañoo tëdd suuf mel ni ay escalier mu jaar seen kaw
tubaab bi naan mooy escalier nit maa ngi koy doog a gis te boobu njëndum jaasi yi moo tax nasaraan yi wàcc si woon foofu dafa ni day fital jaar te boobu daa war a gor foofu daal fa ab talibé 1941 noonu bi nga xamee ni mi ngi war a ñëw Touba jaamono ak bànn Israël sa dëggan sa 1942 noonu waaye danaan wax ni fu ma ab tubaab yi yendal fu ma ab nasaraan yendal loo xam du sama coobare bopp su boobaa yéen ñii ma topp bu boobaa na ngeen xaj si man daan ni ab tubaab akum naaru bët laa yemal mbam mi li leen daan wax yow mbam ndaw mi yow mbam mag mi bi la yilif te nekk France mbam mi ndax nee na nasaraan yi ñooy suñuy mbaam yi sëf musuñu ko ñeme musuñoo nekk di taxawàllu si ab ëttam lu ñu dana na jox ndigal su musaana ñëw gouvernance ba jënook ñoom bu ne jàkk si commandant bi gouverneur bi day sol maanaam du mën a dékku li nga xam mooy génn si xar kanam day sol ay noir fumé yu ñuul kukk mën a wax ak moom kon kooku da leen a jaaxaloon waaye nag nee na seenu nasaraan yi yëpp la sa borom yëkkati teg ko si loxoom boromam dane ko li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasaara daane ko nasaraan yaa ngi nii lu la soob jëfee ko si moom moo tax borom barab bi ne bu ma sooboon ñoom ñëpp dinañ tuub dugg si lislaam waaye bu ma sooboon tamit la daloon ashaabil fiili muy Abrahama daan toj bëgg a toj Kaaba ga la leen dikkaloon dina dikkal nasaraan yi ne loolu lépp si sama coobare rek moom la sama borom di sukkandiku kon si 1952 nag nga xam ni booba dem na di gën a doy waar boobu nekku fii si Zaïre nga xam ni mboolem lu waroon a gàllankoor wala lu waroon a tax jafe-jafe am sama borom tegg na ko bi ñu ñëwee indi seen décret ba fitna jot naa jóg ndax mboolem saaba yi ko topp yëpp dañoo taxaw di machine yi duñu egsi tubaab bi xellu daan ni ndax bàyyi na fi njaboot ñu ne ko waa taawam bu jigéen mi ngi fi si lañ dem si soxna Maguette keroog bi ñu ñëwee Baye Sall baab mi da koy nettali nee nañ ko fekk mu sol lépp lu weex ay gants sax da ko sol nga xam lii rek mooy feeñ moom soxna Maguette xar kanam gi ket di nasaraan yi nuyonteeg moom ba noppi ni ko ñun ndawal France lañu dañoo yor décret boo xam ne route nationale bi fii la war a jaar te sa barabu baay bi da koo gàllankoor ñu am ndigal nag sempi ko télé bi mën a jàll ni ko ana loolu loo si xam mu ni de waxoon na ma ni yéen di ngeen ñëw waaye dina ma woon nag yéen boo leen ñëwee naa taxawee nee ma seetaan leen ak moom ndax moom moo nekk sa xeexukaay ba te moo leen tiit deneen bisimilah barab baa ngoo ngeen a ngoog bi leen joxe feu vert ba ñu def la ñuy def machine bi njëkk a tàkk daw ba si yàgg daal di këpp tàgg ñu laa ji dem fële wooy labbe bi labbe bi dikkee tubaab bi ni ko xoolal ñu barab bi mu dugg matul 30 secondes daal di génnaat tubaab bi ni ko li xew mu ni kii mi ngi toog si seesu leer boo xam ne day warandiku si sens yëpp lu ko jege ñeent fukki mètre su boobaa asamaan dina ni bëpp si kaw suuf Cees moom kenn du ko waxaal labbe bi ni leen fexe leen ngeen wër ko ngeen teggi ko waaye tubaab da dëgër bopp si la Pierre Lamy daal di yónni adjoint bu ñuy wax Buffet nasaraan la ni moom si sëñ Fall bi waaw moo tax kon taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Fadel si crise bi ndax boobu loolu crise la bi ñëwee sëñ Fallu ni leen man de du ma toog jotaay sëñ Tuubaa ba noppi di seetaan adduna ju tukki du ma toog jotaay sëñ Tuubaa ba noppi di seetaan adduna ju tukki te barab boobu boo leen ko laalee asamaan dina ni bëpp si kaw suuf bàyyi leen ko fa sëñ Fallu ni leen Cheikh Mouhamadoul Fadel ni leen jaar bu naree jur fitna ana teggi jaar mu nar a jur fitna ana teggi ngay tey fii ngay jaar waaw mu nar a jur fitna sëñ Fall leen ana teggi waaye def leen ko nii waay tey ji mu génn plan bi si la ñëw nasaraan yi léegi nag bàyyi barab bi gis nga ko barab bi daal di tëddee nag Muhammadu loolu 1952 la bañ ko defaree ba noppi kuy dem Touba fii ngay jaar
boo jóge Touba ji dem Dakar fi ngay jaar kon lam waxoon ni su yoon jógee penku yoon jóge sow su boobaa lu mel ni xeetu gunóor ñu may wër tey ji loolu am na booba depuis 1952 muy oto yi di ko wër muy Sotrac yi. waaw màggal. boobu Sotrac gi sax ñëwaguñu ginnaaw bi la Sotrac yi dikk Sotrac yi tamit boobu si président Senghor la moo leen jox fi ñu war a taxaw suñ jógee Ndakaaru Thiès la ñu taxaw te bu ñu fan la ñu taxaw Thiès fii si barab bi escale. fii yëpp lañ daan fees avenue bi yëpp bu ñu fi jógee fan la ñuy taxawee Njaareem bu ñu jógee Njaareem daal di jàll Touba biñ demee wax ko sëñ Fallu biñ ko waxee sëñ Fallu mu ne yéen doo leen cuune yéen doo leen cuune miftaax a ngook waaw miftaax mooy ki nga xam ne mooy caabi mooy ubbi te sëñ Fallu bu mosaan a jóge Touba di ñëw fii si këram gi bu ñëwee ba toll fële ci rond-point sëñ Massamba bi danaan chauffeur bi teggil sa tànk Sëñ Fallu. waaw danaa ko teggil sa tànk ngir worma bu defee oto bi day raam ndànk yow mi dox sax daanaka war nga ko mën a romb suy dëppaat noonu lay def fonkoon borom barab. fii nga lu sëñ Fallu nekk si kaw suuf oto bi mës ta jaar fii ak vitesse boole si tamit suuf mosaana sedd guy daana dikk fii si barab moom Cheikh Mouhamadul Fadel waaw donc yàlla na sa borom dolli leeram tànn si barkeem te tey gis ngeen ni sa borom boole seen bis yi Kazu Rajab sëñ Fallu ko moom Kazu Rajab ba sa ëllëg sa si la ko tedd ki wuji borom kon la mu waxoon ni ku tedd ki dafa riñaan rek ma ni cëpp tey ji loolu dikkaat na si diggante Cheikh Mouhamadul Fadel ak Mouhamadul Mahdi Abdullahi al Yaqin ba yàlla def na tamit am na fi sët ndax taawam Cheikh sëñ Modou Bousso Dieng yoroon na doomu soxna Maguette ñu ko wax soxna Ndey Mbàkke si la am soxna maam Awa Mbàkke waaw kon tey di sëtu sëñ Fallu mi ngi dàggu tey ci kër Mouhamadou Abdullahi al Yaqin kon loolu lépp nag nekk càllala goo xam fa mu jóge sori na si diggante ñaari gaañu baax ñii nga xam ni sopp gi ko sëñ Fallu soppoon ku tedd kee ko féete woon mag si saayir moo ko féete woon mag ndax sëñ Fallu 1886 waaw ku tedd ki 1880 waaw jiitu na ko juróom benn at waaye boole gi mu leen sa borom boole woon jéggi na dayoo nekk na loo xam lu kawe nekk na loo xam lu rafet waaw ba tey jii ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ba tey jii boo gisee diggante Cheikh Abdoul Karim ak Soxna Seybata waaw ba Soxna Seybata gisee sëñ Abdou Karim dane ko wëllëre ñi nga xam ne sa baay amoon na ko ak sa wajuru tedd wa fajjil naa ko ak sa jëmm ji waaw macha allah si leeral yi comme ni mu ko toppee rek comme mbokk taalibe yi li ngeen si bëggoon a xam yëpp li waral barab bi li mu bindoo lu jiitu maanaam Sëñ Fallu di wax ni ana jaar bu naree indi ay ana teggi waaw bu naree jur fitna kon loolu da lay leer ni kon borom barab bi lam doon junj soxna Maguette lu mel ni ay gunóor di leen ma wër kon code boobu jiitu na si lépp kon waxoon na ko laataa mu fiy jógee kon da lay leer ni ñoom ñi lu ñu wax rek da ngay dem ba teg sa bët kon yàlla nu yàlla gën a yokkaat suñu pas-pas suñu digganteeg ñoom ndax saa su ne damay wax barab bi benn kilifa dafa mës a ñëw fii mu ne ku nekk mën nga ko giñ lu ne waaye tëraay bii benn la si àdduna macha allah waaw tëraay bii benn la si àdduna doo dem benn barab laa la wax nii mu mel bind wu nii waaw te loolu xoolal diggante 1943 ak léegi waaw kon foofu dañuy xamaat ni la mu waxoon démb mooy nekkaat tey kon yàlla ñu gën a suñu yokk suñu pas-pas tamit mbokk taalibe yi si sensibilisation bi may doxee tuuti muy ànd war may barab bi ndax ndegam nga ni yow bëgg fàllu laa soppe seen fàllu la yow ka nga sopp moom daa sopp borom barab bi ba jox ko ay war ma yoo xam ni su fiy ñëw otoom bu ko yoree day teggi nànk dégg naa seen Abdoulaat bu fu musaanee ñëw sax day simmi ay dàllam foofu fëlee sa kiiwu seen Massamba ba rompé seen Massamba ba agsi fii ndax ay worma képp kuy njaboot Sëñ Tuubaa njabootu Cheikh Ibrahima ñëpp danoo wormaaloon fii yow nga ni fii nga dëkk jàkkaarloog barab bi lu la neex sol lu la neex wax lu la neex des fois auto musique yi def nii worma yooyu dañ koy war a sàmm ndax nit mi ngi lor boppam si lu mu yëgul te barke Cheikhul Khadim barab bii mën nga fee defaroo waaye mën nga fee yàqu te lu fi waay ñaan mën nga koo am waaye tamit mën nga fee def loo xam ni dina la jural ab musiba naaru laay tag wax dëgg yàlla ñoom dañuy yërmande
kon yàlla ni yàlla gën a yokkaat suñu pas-pas suñu digganteeg moom si barke Cheikhul Khadim xam naa nag damay sensibiliser waat tamit si ñiy dem si màggalu Kazu Rajab bi nga xam ni oto yi tamit ñu ngi leen di ñaaxaat ñu dal ndànk daw ndànk ndax Sëñ Fall waxoon na ko dal ndànk daw ndànk kon kooku ngay fekk ji ndegam moo doon joxe code boobu kon na nga ko wuy si sa lam daan doxee muy dal ndànk daw ndànk da yàlla defal ñu tawfeex ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm si barke Cheikhul Khadim ba lépp luñ fa bëgg a am rek ñu daal di koy am si jàmm Soxna Saybata sànq bi nga ko koy yëgal di ko wax sa émission bi daf ñu ni moom tamit bu nu màggalee Kazu Rajab ba sa ëllëg sa da koy woote fii xam naa sax di yow yaa si gën a kii nga leeral ko lu waral loolu. waaw mooy bis bi nga xam ne si la waajur bu tedd ba demoon si la wuju woon boromam kon mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar yi moom it dina ko màggal fii bis yu bëri dañ daan fanaan Touba si Kazu Rajab bu Sëñ Fallu buñ fa fanaanee ba bët set buñ ñëwee fii nag wàcce alxuraan toog gi ñoom tudd yàlla ndax bis boobu si la borom barab bi wuju woon boromam nekkul nag bis bu ñu jël di ko xumbal waaye bisu ñaan la bisu muslu la kon képp koo xam ni mën nga ko rek boo jéggee Touba nga fexe jaar fi ndax bis la boo xam tam bisu pajuk aajo la waaw ndax ku tedd gi si lañ ko mujjee gis waaw muy barab bu tedd bi yàlla sama borom dolli leeram bu baax a baax ak mboolem sahabatul kiram ak mboolem taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara ak rakkam yu tedd yi nekk barsàq sama borom yeesal ngërëm yi mu gën a màgg sotti ko seen kaw waaw di jàllaat bu baax nag njabootu Cheikh Moussa Fall waaw ak sëñ Daam Atta mu sëñ Ibrahima Mbacke waaw tubaarkalla yàlla sama borom sëñ Daam Atta mboolem muy yoon murid yëpp ak lislaam amoon si moom yaakaar lool waaye loolu lépp yàlla na ko sama borom àggale su fee mu jëm te wane la ko maamam ji tëdd ja Abdul Khadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Khadim. amiin sëñ Mor comme li nga wax rek si weeru rajab bi suñ sët Sëñ Tuubaa ñàkk nañ ko fi waaye ak cant la ak surtout chèvre ni seen Daam Atta wëlbatu tamit seen Moussa tey waaw nga xam ne seen Moussa Fall day doomu seen Mbacke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall seen Fallu Fall mii fi jógee lu yàggul ñoom ñaar ñoo bokk waajur bu góor waaw loolu tamit nekkoon tamit jiwriñu Serigne Amdi Khady Fall muy xalifu Serigne Assad Fall Naar Kawsara borom Daaru Bayre kon nag mbokk Baye Fall yëpp ñu ngi leen koy jaale man daan naa jaxasoo moom waaw den ko ziar waaye gëjoon nañ gisee tuuti waaye tamit ku mel ni seen Amdi doomam ku am pas-pas la si liggéeyu baayam waaw lu si bari si koor gi man bu koor gi jotee damay foofu laay njëkkee bu ñu yóbbu seen ndog yi ba fa laay njëkkee soog a ñëw fii si fulku masxoon bi ñuy def fii si barabu Cheikh Abdoulaye Yax ba si bii passé rek moo si mujj waaw ay seen bas ñoom ñëpp ay wax dëgg yàlla ay borom baax lañu waaw di ko suñu dëkkandoo yi ñoom Baye May Neel ak ñoom ñu leen koy jaale wax dëgg yàlla nu yàlla defal tawfeex si barke Cheikhul Khadim xam naa nag fii dañuy yemalee kaddu yi di ñaanal ñëpp jàmm Yakhine TV nag saa su ne comme li may wax rek li ko tax a jóg mooy yaatal ak wane liggéeyu Muhammad rasulillahi Abdullah al Yakhine waaye tamit képp ku si xaj rek maam yaa ngi si biir te xattaluñu si kenn waaw muy jullit yi ñëpp xajaluñ kër diine yëpp ndax soxna Saybata Aydara li muy faral di wax muy ñaan ñëpp lay ñaanal waaw ñëpp lay ñaanal tarixe yëpp lay ñaanal kon dañuy ñaan si seen barke yàlla defal ñu tawfeex di ñaanal soxna Saybata Aydara yàgg fi loolu tàdd ak wér di leen abonné nag di partager liggéey bi di gën a yaatu di ñaan yàlla nag xam naa lu yàggul rek incha allah ñuy dund ba di inaugurer télé bi si barke Cheikhul Khadim na ñu bëri ñu ngi koy ñaanal waaw incha allah daal waaw Baye Saliou Babou lañ toogal nii mu nekk nit koo xam ne macha allah wax dëgg yàlla moo nekk si barab bi léegi Baye Saliou léegi rek ñu tàgge ñu seen Moussa Fall waaw tey nag ñu doon waxtaanee seen Fallu far ñu tàggee ñu ko léegi seen Moussa Fall mu seen Mbacke Fall mu maam Cheikh Fall ñu bëggoon nag nga am ñooñu si baaxele rek Moussa Fall ku baax dem na taxawaay maam Cheikh Fall te suñu borom moom borom lay tànn ku ne samplo sëñ Moussa Fall dafa géey ci maam Cheikh Fall sëñ Moussa Fall ak sëñ Chérif Fall naaru Kawsara sëñ Chérif Fall moom mi waaw ku ne xam ne jëmm joo xam ne takkandeer maam Cheikh Fall
sëñ Moussa Fall sëñ Chérif Fall naan ko sara dafa am jamono yoo xam ne soxna Maguette ci dëkkandoo yi maam Moussa Fall yi maam ci soxnaam yi ci la bokk moom ñu ndeyal woon sëñ Chérif Fall ci njëriñ soxna Maguette jagal yi naanu kaw sara yëngu mu dem toolam bu ñu wax ngeen seeti tool ya soxna Maguette tool si mu tool ñëpp nga ko seet ñëpp ñu ko seet ba seet ñoom maam Safa nga wax hey foo demoon ko demoon ngeen te tool ya moom ko sande yi mën a ndeyal ci kër gi muy soxna Maguette tool bi ñëpp di ko seet gis nga daal na ko daal dem seet ba mu dem maanaam si Mourou Safal ak si Mourou Talla Fall ak sëñ Cheikh moom yi ñu jël ñetti kilo yu guro ak ñetti pays suukar ngàbb ko ñoo ànd dem fekk soxna fi mu tëdd ci kibaaru ngoon gi ñu nuyu ko soxna si mooy yéen lu tax a jóg ñu ko sëriñ bi daam kersa ci yow ndax yaay ndeem bi kër gi nga taw ñëpp de seet si moom seet si la soxna sëñ bi laaj ko nga foo dee mu ko dawaa lu yeeñee ci tool yi mu ko dem ngeen googu de ñor sa ndey yi ma ndeyale mu ñëpp taan ko seeti daa bëgg daa dem seeti ko ndax moo sa ndey kër gi maa di ànd ñaari mag yooyu dem jënd ñetti kilo guro ñetti pays suukar ba ci moom soxna si jóg di yu ànd ko sëriñ bi nee na deen ndeew naa la ñaara boot ñaara roganti te di nga dem ba sa waay yi maam sa fal di nga dem ba di nga ci am cër boo xam ne kenn joxu yàlla ko jox kon dem na ba doon xalif maam sa fal ndey yooyu ndey maam sa fal ndey woon soxna Maguette di ko ñaana boot ñaana roganti ñaana taxaw seen bat yi loolu moo tax mu dem ba doon xalifa maam sa fal Sérif Assane waaw kon Sérif Assane dafa am wàll ci kër gi am cër ci kër gi ndax maam sa fal ko jox moo ko séddee moo ko defal lépp ndeyam ji tëdd fii di taaw Cheikh Baye Yaxañ ne fi kanam bàyyam ndeyam ne si kanam bàyyam loolu day ñetti nit ci benn barab man de Madina ñor laaw si Madina ndax boo dee Madina Rasulullah Sidina Abubakar Siddiq ak Sidina Umar ñoo bokk benn pavillon waaw fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tëdd waaw fa la Sidina Abubakar tëdd waaw ak Sidina Umar waaw fa ñu tëdd ñoo bokk benn pavillon ñett na fee ñett na fii kon suñu borom day joxe nit ñi ab joxe boo xam ne ku xel war a xam ne lii la fee mën a fii te Rasulullah tëdd fii macha allah waaw ma ni kon Sérif Assane moom moo yar sëñ Moussa Fall moo yar sëñ Moussa Fall sëñ Mbàkke Fall moo ko joxoon waaw sëñ Moussa Fall ku baax na ku amul taal bi ku am cër ci maam Moussa Fall ak sëñ Sérif Fall kon yàlla na maam Moussa Fall teeru ak sëñ Sérif Fall xam naa ne dinañ gis mu ko rus ndax taxawaayam ci Kawsara kon xam nga yaa ngi yaatu si barkeem amiin yaa rabbi amiin yàlla defoon jàmm amiin te fa mu jëm mbégte dafay yóbbu fi mu bàyyi ko mbégte dafay bàyyi sëñ Fall yaa ngi yaatu si barkeem yi barkeem ku tedd gi Cheikh Abdoulaye Yaxin amiin ak sama Maguette Aïdara yaa ngi ko waa àjjana teeru ci karamu sëñ Tuubaa ak maam Moussa Fall ak sëñ Sérif Fall macha allah waaw macha allah ndax mos ngaa gis sëñ Fallou Mbacke sëñ Fallou waaw nuyu naa ko yoon yoo xam ne yaa maa ngi nuyu maam sama Maguette Aïdara ñoo ànd ma yëngu walisam
sëñ Fallou ci buntu kër ci piraat bi tëdd mu fekk bi nga soxna Bétu Mbàkke doomu soxna Maguette mi ak suñu Samba moo la soxnaam ñu daal di dugg ci biir sàbb ci biir kër gi ma yónnee ko fii ñu toog ba reer ba noppi soxna ñu ma ah saa yi kër gi li nga fanaan ndax sëñ Fallou bëgg góor fanaan maa dem keroog laa dem ci jumaa ji dërën wala jumaa ji boo fi sëñ Fallou te baraat la bara ñu ren ba ñu ren ba ma tolloo pointeur bi baas nañ ci biir baas amul ay seng ci kaw te baas bi fi ñu toll pointeur bi ñaari la baas bi ñoo muur pointeur bi bàyyi faale asaan may dàq ñu ren ñu bañ dalee sama kaw mooy des dugub yi defe ne man ci barab bi des dugub sama loxo sama doon yëpp moo daan ci borom suñu tool fa mu tëdd te jàpp la daan wallaahi ci borom Sëñ Tuubaa waaw ci bi suuf si wax ba réer ñëpp ñu ngóor si jaara ngóor si jaara jënd ma taw ñu ah kii kay wax di yàlla ñu si jàmmam ñun ñëpp daw di raay sama jëmm ji raay seen kanam loolu def naa ko ci borom Sëñ Fallu ci borom Sëñ Tuubaa bi ci borom Sëñ Tuubaa bi loolu ba mu amee am na ku ne ah lii de di ngeen dem ba barab bii teg ko bët kenn du ko mën a jàdd lii nga am na yàlla la defal ak ngërëm ak say wàññi macha allah sant yàlla baax loolu def naa ci borom Sëñ Tuubaa bi wallaahi mu sant yàlla sant saa borom ndax suufam soosee tàmbali sa biir suuf Sëñ Tuubaa waaw macha allah alhamdulilah suuf soosu mu lay leeral muy suuf yi ku tedd ki tëdd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom mi nee na dem na ba laal ko tëdd si waaw bi mu nekkee bu ne waaw bu nekkee bu ne waaw loolu wax suuf si ba leer ndeysaan ñu génn ma ci biti cey nit ñëpp di daw di raay sama jëm ji ndeysaan yaa ngi seen kaw loolu Sëñ Fallu kenn la kenn mun kenn yaa ngi yaar tas waaw moom mi Mbaye Saliou Babou de moom moo nekk si barab bi wax dëgg yàlla moom lépp lu mu la wax rek si yoon bi maam dalay leer ni nag macha allah di si ëpp dakaa fekke tamit waa kër seen jéeri waa daan sugu mooy kii waaju seen kii mujjee waa seen maxtaar sugu waaw ndeyam moo sama baay ndongo Babou ndey si masal ak sama baay ndongo Babou ñoom ñoo bokk ndey ndax ndey si masal ak sama baay ay doomi baay lañu kon loolu mbirum si jéeri waral ceeb ñu ko xaar ndax ba mu dem njaareem di fekk Sëñ Tuubaa daa génn waa daal parce que ñu naan kër ga mu daal di dajale mbooloo ñëpp rëdd aw rëdd ñu ne si biir rëdd yi mu di ginnaaw rëdd yi mooy yéen ñu ne na nga xam ne ah kenn si génn waa daal maanaam maa ngi fekk Sëñ Tuubaa waaye du ma dis yaa ma way soo dewee njaareem jébbalu Sëñ Tuubaa njébal go ma ko jébal maam Sëñ Tuubaa no jéeri jàmbaar la ndax de saa yu fajam sajo booy fukki kaaba ga maa ngi koy dégg jéeri waa daal waaw boo jigee fii te kaaba ga ram ma fii yaa ko gore di tam fi nuyu ma jàll waa daal ci Sëñ Tuubaa kenn moom kenn ci Sëñ Tuubaa kon sëñ jéeri waa daal soxna bu sa ndeyam soxna bu sa doomam ab taawam sama baay kii moo ko sama baay Yiisu Baabu ca Daaru Salaam moom ñu ko jëkk a may ñu ko soxna bu soxna Jaara moom ñu jëkk a may moom naan doon maa ko naaru daan maar ko waaw macha allah ñaari Sëñ Tuubaa ñaari Sëñ Gaawaan yoroon ca la bokk macha allah bi Sëñ Gaawaan yëpp mag
bi sëñ Tuubaa bi yëpp mag ci la bokk nga xam ne ñaar nit ak juróom jot la fi maam sant yëpp mag macha allah. sama bay Yuusu Baabu ci Daaru Salaam moo jëloon soxna Buso taaw seen jiite waral macha allah. benn doom la ñu am bu jigéen seen jiite dama ca soxna Buso yi li bëgg ñu ci ree bañ léegi bañ ñu ci nga bëgg mi ngi si li nga bëgg. sama jëriñ ji ma liggéey ba am sama ngërëm moom yàlla bu ko may te bu leen mayoon sëy bi dee yàgg dina njaboot dina am barke macha allah. waaye Yuusu Baabu mi nga bëgg taal bi ak sëñ gaal bi mu nekkal ak melokaan bi moo tax ñu bëgg ko bañ sama jëriñ ji waaye Yuusu Baabu mi ngay àndal duñu ànd waaye benn doom bu jigéen ngeen di am doom bi ñu mën a yóbbu doom ja mën a yóbbu macha allah. doom dafa yóbbu ba tax cey. ma ñu denc Daaru Salaam jërëjëf. kon yàlla na yàlla dool jàmm amiin jërëjëf Baye Saliou. Baye Saliou. macha allah. ndax fi ma taxaw ñooñu ngay woon ñoom ñett at la am juróom-ñetti at. laa am tayal laa juddoo boo fee njëriñ ba fer ñoonu ma cay may tëdd sama maam Fatou Babou ñu gis sama ndey di ko taalal di ko defal lépp ba am bis ma tëdd ba guddi ba ma tëdd am na ma tiim ne ma si fee si lal bi bokk bi nga xam ne yorum di naaw ba tiim géej gi ba si ndox mi képp ñu parce que boo xam ne dara nuyu pavillon fa de boo xam ne alxuraan di fees del ci buti nga foofee wuti asmaaw mooy cëpp daraam ñoo raam topp ci man ndax xamul ma nga xamul fii comme mu jëlee laa bëgg ñëw bu la xamaa xam ne lu yàlla bind Rasuul lay tëdd fii sant yàlla bu baax sant jal bi ci biir pavillon bi mosuma gis jal bu tol sedd ñoo Rasuul lay tëdd fii fii mooy ànd man ñu ngi andi fii maa si ndaje bi macha allah. waaw loolu macha allah. leer na nañ macha allah. leer na nañ si li mu leeral. kon moom dañ ko wan li jiitu ñëw teewaayam fii si barab bi waaw dañ ko wan te mag mu tol nii macha allah si kay atam su demee ba di wax loo xam ni ëpp na juróom-ñaar fukki at nga xam ni kon da lay leer ni dëggu rek moom solo waaw dëggu ak bëgg yan yàlla defal tawféex si barke Cheikhul Khadim xam naa ne dañuy dugg si biir kër gi soxna Saybata Aidara xalif Cheikh Abdoulaye Yakhine jël ay kàddu seede si sëñ Moussa Fall mi fi bàyyeeko léegi nii incha allah ndeysaan ku baax ndeysaan macha allah ku taxawoon sa Sërif Fall ku taxawoon moom yàlla na ko maam Sa Fall teeru amiin yaa rabbi amiin ak sëñ Sërif Fall amiin yaa rabbi ak njabootu maam Sa Fall yëpp jërëjëf yàlla na ko teeru jërëjëf baax yàlla na tax barke jërëjëf baax jërëjëf أولا قبل زمن تكلمي صلى على خير الرسول يا من به أبو بسوء في الآل وسبه القبول وتتقبل القلم قبل يكون القلم بشارة المقدم واكتب به تقدمي بلا أسى وألم صلى على خير النبي قال ولا بلا نبي يا من كفانا وجبي بجاهه وسلمي هو الذي بقى سواء من البلاء والداء أتابنا قلب السماء ويسقط المعاصم وبالجنان والسخوف وبالوجوء والكؤوف وبالماء والسيوف خلها كل سلم من هذا الولاة للنعيم بغير سكر الأكيم بنبي باقي القديم سبحان من نبي النبي سلم مدى على الذي قد يريد بالليلة الخلق والليلة يا مدير المسلمين تسعة برم waaw sëñ Moussa Cheikh Moussa Fall mu baax ma waaw tey waay Cheikh Moussa Fall mu baax ma waaw tey sa borom waaw tey yéen yàlla xibal yàlla aji ba gis ay bati yàlla sa borom jox ko àjjana yi gën a kowe amul moo ko ko yéene ku dugul rijaalu llaahi wa nisaa'ul jannati dafa baax bon yàlla moom jaam ñi
bu ko neexoon mu fay man waa dund bi léegi kenn du ko gis tey sama borom maa ngi koy ñaal xalifa bi bu baax a baax xalifa maam Bamba maa ngi koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall maa ngi koy ñaali sama rakk yëpp tey sama borom yéen ma la yàlla xiwal yàlla aja dafa ji say rek batin liman islam lisan habli saadatu daarayni tey sama doom ku baax am yàlla am teggin te noppi baax lool am yàlla am teggin te baax lool tubarkalla maa ngi jaale yëpp di ko misul woon yàlla fi gëj waaye yàlla fi loolu gëj sa borom yàlla na ko jox àjjana ya gën a kowe taas ci barkeem ku baax ma yàlla naa ko sama baay lam bi dañ ko mos a jox soxna ndeysaan waaw am na ci am moom ay gone sax waaw seen xaadim waaw kooku ma ko jox waajur mag sama waajur bokk ndey ak baay tey sama borom waaw yàlla baax na tey sama borom jaajëf Faal Faal Jaga jaajëf Faal xam naa dañu ñaanal rek dañu ko ñaanal ñu rek waaw maa dañu fay dem kañ la ko def tey waaw te tey la ko def waaw tey la ko def waaw tey ji la ko def sànq rek ki côté tisbaar bi lañ ko yëg ci lañ yëg xibaar bi ci sa borom waaw sant yàlla rek ala kulli shay'in qadir tey sunu borom laka ilahi al-mulku misla al-malakut kama laka al-hissatu misla al-jabarut tey sunu borom alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin yéen mën na yàlla xibal yàlla aju ji bañ seel bati maa ngi koy jaale doom si ak sama rakk yi waju maa ngi koy jaale yéen ñëpp yéen mën na yàlla xibal yàlla aju ji bañ seel bati Aïdara yàgg fi lool te ànd ak wér. amiin waaw loolu rek la lay ñaanal Aïdara yàgg fi lool te ànd ak wér. barke Cheikhul Khadim. waaw wallaay ndeysaan